أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. kon ñu ñëw ci darsu tay bi ci téere bi ñu tuddee Maghaliqun Niiraan wa Mafatihul Jinaan bu Cheikhul Qadim radiyallahu anhu ci daara ji di ànd liggéeyal daaru waa kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu mu ne fa man taallama lima qad zukira fa sa'yuhu fi admi diinihi jara wa baa'a aaxiratuhu bi dunya wa daa'a sa'yuhu wa xaaba sa'ya in safqatun qad irtajaaha qasharat wa bay'uhu tijaaratun maa rabihat wa anna man allamahu qad kaana lahu ala isyaanihi mi'waana fa huwa mushaarikun lahu fi durri kaman yabii'u as-sayfa a'la al-makri wa man ta'allama képp ko xamlu na lima ngir la nga xam ne xat zukira tuddeef na ko fa sa'yuhu jëfam ja jaraa daw na fi hadmi diinihi ci màbbu diineem koo xam ne li ko taxoon uti xam-xam mooy lee mu doon wax te muy rawlanteeg maanaam ëppalante wala puugarante wala jéem a jéngal bindeef yi wala jéem a bëgg caa am rek koom bu dee yooyu képp la loola ku xam lu ngir loolu mu ne kooka jëfam joojee jëf la joo xam ne day màbb diineem rek wa baa te jaay na axiratuhu alaxiram bi dunyaa ci àdduna wa daa sànku na sa'yahu jëfam wa xaaba perte na sax yan ci jëf te it ku jaay alaxiram la lan la ko jëndee mooy àdduna ji nga xam ne jaru ko naka noonu it sànk na ay jëfam ndax mi ngi jëf-jëf yoo xam ne yaakaar na ne lu baax la ci moom te du ci am yiw kon day perte bu ëllëgee ndax lam doon séntu ci xam-xamam boobu foog ne dina ko ci am ëllëg ci teraangay sunu borom du ko gis su boobaa day perte wa anna man naka ka nga xam ne allamahu xamal na ko mooy ki ko jàngal ki ko jox xam-xam bi xad kaana nekk na lahoo ñeel ko mi'waanan di aji dimbale lahoo ñeel ko ala isyaanihi ca moyam ga même yow mi ko xamal sax jox ko xam-xam jàngal ko yow moomu dimbale nga ko sax ci moy googu fa huwa moom kooku musharikun aji bokkaale la loo ñaal ko astawrullah maa ngi tëb is ngir safqatun tàccuk ñu nax ci njaay la xadirta jaaxaa koo xam ne yaxantoom ba xasirat perte na wa bay onhoo njaayam ga tijaaratun ab yaxantu la boo xam ne maara bixat amul bénéfice bayit boobu moo topp ci wa baa axiratuhu bi dunya dégg nga kooku dafa mel ni tàcc kuñ nax ci njaay mu jaay la loo xam ne dañ laa nax boo ko ubbee rek da nga naan laa ilaaha illallaah daal di tàccu loolu la ñuy tudde safqatu maqbul dégg nga tey njaay ma dafa perte wala boog lam doon yaxantu amu ca benn mu ne wa anna man naka ka nga xam ne allamahu xamal na ko xad kaana nekk na mi'waanan di aji dimbale lahoo ñeel ko ala isyaanihi ca moyam nga ki nga xam ne moo ko doon jàngal jox ko xam-xam boobu nga xam ne ci lay jéngalee doomu aadama yi di ci wutum koom di ci ëppalante ke puugarawante kooka da koo dimbale ci mooy yàlla ki ko jàngal foofu moom kooku musaarikun aji bokkaale la lahoo ñeel ko fi durre ca lorga kaman ni ki koo xam ne yabii'u dana jaay asayfa jaasi ahlal makri ñooñ pexe kooku sax dafa mel ni lor gi waa ji di am wala ga muy def moom da ko caa dimbale da koo bokk ak moom lu tax mooy daa mel ni koo xam ne dangaa gis waajoo xam ne mu ngi wut ngànnaay ngir defi tooxi doona nga xam ne day wuti ngànnaay ngir defi tooxi doona nga yam jaay ko jaasi dégg nga noonu lay mel kon xamal ko sax dafa bokk ci yi nga xam ne boo ko xamee da nga ko war a bañ waaw kon nag xamal ko dafa lay yóbbu yow itam nga bokk ak moom lor googe fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin likay tafuzu bil huda awwaluha al xuruju min dalali
والثاني نفع خلق ذي الجلال ثالثها الإحياء للعلوم والرابع العمل بالمعلوم لسيد الزروخ بيتان هما يربيان من هوى تفهما من طلب العلم يباهي الفقهاء بعلمه أو ليماري السفهاء أو لينال الجاء عند الناس باء بنار وهو ذو إفلاس من فلتقصدوا لنن جبلو أربعة ñeent عند ابتداء تعلم في ngeen di tàmbalee wuti xam-xam li koy tafuzu ngir ngeen taxe bil huda ci njub su ngeen di jóg pour wuti xam-xam na ngeen jiital ñeen na ngeen ci jublu ñeent yi loolu mooy tax ngeen mën caa amee njub awluha ba ca jëkk alxuruuju mooy génn min dalaalikil réer la nga war njëkk yéene ci sa wuti xam-xam gi mooy génn ci réer waxtaane ñaare ba naf o xalq zël jalaali jëriñ bindeefu boromu màgg gi tamu yàlla xam-xam mi nga yéene ci jëriñ bindeef yi saalisuha ñetteel ba al ihya mooy dundal lil ulumi ñeel xam-xam te it yaa ngi jàngi wuti xam-xam ngir xam-xam mën a dund ndax toxalante gi ñu koy toxalante daf koy dundal waraa bi on ñeenteel ba al amalu mooy jëfee bil maalumi ci lu nu xam naka noonu bay jëfit nga jëf lu xam li nga xam li sayidi zaruq ñeel na suma sang ba zaruq baytaani ñaari bayit huma ñoom ñaar yu rabbiyaani danañ yar man xawaa képp ko làq na tafahuma akuk déggam zaruq am na ñaari bayit yum indi yoo xam ne ku ko dégg ku ne rek dina la yar ci bay wuti xam-xam dafa wax ne man talaba képp ko sàkku na al ilma xam-xam yu baahil fuqaha ngir di puugarewante fuqaha yi bi ilmi ci xam-xamam ba aw lu yu maari sufaha wala ngir di weranteeg way dese yi mooy ñi xamul dara aw lu yanaalal jaaha wala ngir ma am ci daraja indana si fa nit ñi ba a dellu na bi naarin ci safara wate moom zu iflaasin muy kuñu fallas dégg nga koo xam ne kii la la taxawuti xam-xam mooy puugarewanteeg borom xam-xam mi wala boog weranteeg ñi xamul dara wala bëgg caa am daraja rek fa nit ñi mu ne kooku xam-xamam ba daf koy daane safara dañ koy fallas muy ku ñu sisir yonent sallallahu alayhi wa sallam laajte woon na ndax xam ngeen kan mooy ku ñu sisir ñu ne ko xanaa koo xam ne amee na bor mënu koo fay ñu jël ay bagaasam mu ne déedéet mooy koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci jëfi saalihaat yi di def lu baax waaye dafa bëri ay lor yu muy def ay nit ak ay àq yëpp fees ci kawam bu yomal xiyaamee ñu jël yu baax yam doon góorgóorlu di ko def sippil ko jox ko ñi nga xam ne ñoom la yoreel àq ak loraange jël ñooñu seeni mbon jox ko loolu mooy ku ñu fallas kon koo xam ne kii dafa sàkku xam-xam ci wet yi moom itam bu ëllëgee day bokk ci ñoom من وعد من آداب ذي التعلم فراره من ضر كل مسلم وعد منها كونه مجتهدا في فرضه وما هوى تأكدا ولا يكن موقر الصلاة بغير ما عذر عن الأوقات وكونه أيضا ثقيا أبدا بعلمه من التأدب بدا وكل من بعلمه قد بقل فإنه قبل الممات يبطل من وعد لمفنا من آداب ذي التعلم كي تجني كي قملو كي جانغ بقنا كي أي تجنم فراره أكوك دوام من ضر كل مسلم في لور بيب جلت dafa bokk ci ay teggin yow mi wut xam-xam nga moytu di lor ab julit wa adda limef na min ha ci teggin ya kawnuhu nekkam moom kii wut xam-xam mujtahidan di aji góorgóorlu fi fardihi ci ay farataam wama ak lépp loo xam ne làq na te akkuda akuk feddali te mooy sunna bokk na ci ponk bokk na ci teggini kii wut xam-xam mooy mu farlu lool ci ay farataam waaye ak lépp loo xam ne sunna mu akkat la mu góorgóorlu ci ba di ko matal wala yakun du nekk mu waqira salaati di aji yéexe julli bi xayri ma uzrin ci lu duhut ngànt anil awqaati walis waxtu yi yow mi wut xam-xam moytul ngay yéex a julli fekk waxtu wi jot nga toog ba waxtu wi weesu moytu ko bokk ci teggin kii wut xam-xam mooy julli ci waxtu wa kawnu akuk nekkam aydan ba tey sa qiyan aji tabe abadan fawu bi ilmi ci xam-xamam ba daa feeñ ne mi ne te addi bi bokk ci teggin yi naka noonu it yow mi wut xam-xam nga tabe ci sa xam-xam loolu daa bokk ci teggini wut xam-xam wa kullu man képp koo xam ne da nga de qad baxi la nay na bi ilmihi ci xam-xamam ba fa innahu naka moom kooku yóbbutalaa def na ko nattu qablal mamaati njëkk faatu koo xam ne kii dafa nay ci xam-xamam
kooka balaa dee danañ ko nattu kon xam-xam kenn du ci nay ndax ku nay ci xam-xam naye joxe xam-xam ak naye jox xam-xam ak dafay tax nga am nattub sunu borom ci àdduna te mën na laa jural mbugalum àllaaxira